tane bi nga xamni fa tubarikal la sa yay da la ñaanal sa bay gërem la def len ko niko yalla def mu noppal len bu ngeen ko deful niko yalla def kat e mu karavasse len bu ngeen teud sa jeuvu venice sa jeuvu protège sa jeuvu garde sa jeuvu longue de la vie de la à vous prospérité bro france té mérite wa dal way defal kala nak mo tourné nak fekk fi nak mu jëm mbay pi fi nga xamni fa tubarikal ki wol du teud dom jeubut ma sha Allah fa tubarikal ministre de la lunette et de la sainte la ko tuddé deug la bu sa djé ma sha Allah rewmi ñeppay contane sey mbay Masyaallah, sejuvu finis. Waye tabarakallah nak jek jam ngirign bi. Ken demul bala, do jegu matbu toy, do Allah funti, do gaña nger, do waye waye do xolatu banana. Masyaallah. E Serigne Ablaye Diop khas, borom ñaanu khas bi ken demul bako. Waye fa tabarakallah, sejuvu finis avec son mari. Sejuvu finis ba. Namon nako tara. Namon nako de. Sejuvu finis. Wa. Mom mom wa. Bu bes la mo ko ñu laaj ko français ñaan la dal I think may God bless you may God bless you eh yo ken do ton may angal bi jé nak ñu ko lu gëna neex xam nga lu gëna neex ñepp ñoo bokk lu ñuy def manam limu yor ne ñepp ñu koy def mais nga andi ci li nga xamantene ya ko mom muy touche spécial bo xamantene muy français bu ko laaké nga xamné su waxé baat bi boko déggé té gis ko da ngay xamné mom la té dafa am importance ci limuy def ba paré mu mën ko lol nak machallah ñu lay ñaanal yalla nga yokku bayeko xamna ni fi mom day gëna neex comme exiga set bi neex day gëna neex tay na tay tay lay melni football doof tous bi corner bi mi-temps bi arbitre arrière daru sax bi avec setu bi rek c'est tout de la possible c'est excellence ordinaire xamna rek ku ñëkë woté légui ni rek dañ lay téral ba paré tamit dañuy ubbi live ci képp ko xamné woté nga dañ lay téral ba paré mail li nga xamné moy sabu bo xamné mu nga ko use ba wër bi dé manam sabu bu bari bari dañ lay mail kon book xana sabu bi yow ko la rek adet yow mi nek ñëño kay xala yaay fal nga Wow, yaay fal la. Ah yaay fal de mom lu bax la mom. Yaay fal dal bu tok ni rek jakarlo tele bi. Jeexna. Da di jël taam rek ne fokh mu duggu oté ki sumbulu. Ndax sumbulu mom dama ko sopp. Ndaysan sa sumbulu ngi yow. Serigne Fallo. Wow, yaay fal no def. Duma di woté sax ci ay tele franchement. Ndaysan. Waye ndax tay ndax xawma sax luma xittal dama def ko ndax dama jakarlo sumbulu rek. Ndaysan. Xol émission bi ni mu démé rek mané di bayima woté. Yaay man bukuma di ki moy lolou Yaay fal kontan na ma la gëna kontan Yalla na la Yalla fay sa yeg yeg Amin ya rabbil alamin sumu ma lay ñaanal Yalla sey bi Yalla barkel Amin ya rabbil alamin sumu di la ñaanal Yalla ndaysan sey bi Yalla la fi yaal jabot Amin sumu ma ngi lay setan kutti ak beccal ndaysan barki Serigne Fall inshallah te man wër na ma ni lima lay ñaanal dana am inshallah kontan sa teranga ñu barna lay mbay lolu de la def ci yow xana contane nga ah xamna ne contane na day daw gaaw ñu jël ko sa teranga je bari mbay ndaysan lay sa teranga ne groupe ci lay jaar rek ñu teranga ndaysan contane jaar rek ay bal li neex la fi moy télévision future media télé future media Wali fan lam tok dila waxtanal waaw ba pare dila wetali waaw nga tok sa bir nek sum law ñu tagal la ay teranga waaw ñu jakarlo ñu lay bongol wa bo bëggé dugg woté ñu bongol ñu wayal la kula neex lu ko dakk ci aduna dara mais est ce que xam nga nit mën na jënd lu nekk ci aduna bam dess happiness adet nit ki yow ya ko may sa bop nekk nit nekk ci jamm bi wër way nako di ah man da xam na né mi en sama kiyele tonto yusuf bu nane enjoy your happiness wa nit nekk sa jamm ba paré xagn nga sa jamm yow duma ko nangu kenn ah ko nga waxe sax doma téré doma téré dundu doma téré kenen muy way tayo nak muy way rus de ah téré ma dundu bëgg di dundu yow dal di fi lasuk yang fi jappante ak Vivian inshallah na la may yalla sax ñepp
ma ngi lay ñaanal nga dund ko ay at yu bari adama war nga jëflante ak ñom ba bis ñew ñu fay la ko te kérok won nañu mako wa gunaas mënuma leena fay mënuma ko xalé goor yi di xoti seen bubbi parce que kenn mënutul won jall ñi ngi xoti seen bubbi di ma ëpp di def le tout pour bégal ma man nak bo mbekté bi atana ko wa fo fekk mbax mbax mbekté momu atana tuma ko won vraiment bu sa wa ko ñepp genn mobiliser jappal la ci li nga xamantene tay mom nga dafa para xamal na ma sey bi du yow la ya ko sey ñun ñepp koy seyel do machallah leen sa jëkkeer tak na wa gunaas yépp sant yalla la alhamdullilah mo leen di ñaanal yalla na jamm sax kepp fo fekk mbax mbax fekk la fa neesan dang ko delu wat ma wallahi deug la yow bi nga juddo gunaas magge fa yalla indil na fa mbax da nga jël mbax gep ñu do ko gunaas motax gunaas rentre boko sey wallahi dox na lepp amin amin ya rab nit ñi bari won nañ lool dal man dal ki sama cameraman ba sax ñu tudati sax ay way sama xarit ba and ak sama cameraman fatte de musuma ko fatte lima bëgg wax ak sama biir xel bi yow yow tax yaag may fatel ko mais yow sumu lu kérok joy na torop dafa joy dañ ma naja ba nga xamné demba ndaw dima jappalé pour ma mëna dugg affaire bi ki sumu lu nga né ma dugg sé luma mel dugg sé périk bi mo jaar côté bi mu xaw pousser di joy na ma dama son joy na non man joy gambia la ma tak ci tak ci tak déssal fofu nak dama ré lolou mo bokku na ci lima bëggal né yow xaaral yow sama dama don joy nak emotion mais bi awa duggé périk bi jaar nélé ma gis xefu awa yi xawa poussé ma gis maquillage bi té man ci suba gi ñoo andone awa était toute belle machallah lepp correct lepp nek place mais awa man bi may dugg ci dañ ma xalil yoon bi nek mu ngi sama ginnaw ma bayiko ci ginnaw man dal ma dugg ba tok na ay jojola jojola ba tarder jojola awa dogo dugg ci jojo ba tarder nek mu lu won dugg nan ma dugg ci dañu gën lolu tay la neexane tali mané demba mané demba demba c'est quoi ça demba lolu man xawma li waye nit ki nga mé rek téléphone média tamit ndiaga def lu am importance parce que dafa né dem len ngeen filmer ma sumbulu suba ba goudi ñu top ko ba mu jeex tak lolu pour walé rek né am defal nañ ma lu reuy wax ligéy kat nga tamit motax ndiaga mom ci kumu son lay fekk yaangi ligéy sa ligéy mu japp ci yow bu baakha ba assane xam nga man affaire yi su sédé duma neex deug la daray sédd baaxul man damay bëgg affaire yi di yëngu daray sédd baaxul tabarkallah parce que fi ngeen nekkono neex machallah ngeen koy gëreum di wax compétence am la belle compétence